damay wax lu am solo. parce que tey bu fekkee ni da nga ànd ak ay gor. ñu la daan taxaw daan ànd ak yow ci liggéey doon ay jàmbaar. parce que àdduna aussi yàlla dafa bëgg dëgg. te nguuru Macky Sall yàlla tegoon na fi ñu baax. tegoon na fi ay liggéeykat tegoon na fi ay gor. tegoon na fi ñoo xam ne aussi tamit jubal rek moo leen taxoon jóg. may ñaan président Diomaye Faye. parce que man sama xalaatu bopp laay wax. dëgg la nag nit ku nekk ak sa xalaat. mais dama am yéene ci moom rek pour gouvernement am réussite. tey dafa am ay directeurs yoo xam ni. man damaa jot a liggéey ak ñoom gis seen jàmbaarte. ndax man lu dëgg du ma ci ànd ak nit. tey si ñëpp daal daana wax ni wax nit ci lu newul ci moom. maanaam naa fekk mu weesuwul loolu. waaye tey bu fekkee ni man dama jóge Europe am sama initiative. bëgg ñu ma taxaw bëgg ñu ma jàppale ma bëgg am ñu ma ci àndal ndax man ñaanuma kenn man fi laa nekk di liggéey sama liggéey noble liggéey boobu ak noblesse. di ci gagné tamit ak mu néew mu bëri li ñu ciy am. ñu koy gérer yaa ngi doon sant yàlla bu baax waaw kenn du ko yëg mais tey dafa am ay directeurs yoo xam ne lu mel ni le directeur de l'emploi. muy sama frère Pape Modou Fall. direction de l'emploi ku ne xam na ni Sénégal depuis jamono Senghor ba léegi ñu bëri xamuñu ko woon. mu ñëw am fu mu ko commencé ba am fu mu ko yóbbu. créer 600 emplois boole ceeg jub nag. boole ko gore boole kook nangoo liggéey. boole kook day nekk bureau ba benn heure te ma xam ci dara. maa ngi ñaan Diomaye bu ko yokkalul bu ko wàññil dara. parce que mérité na poste am. te li may wax sama yàlla rek moo ma tiim. buñ ko gënee dooleel ci emploi bi li ñu bëgg pour mu gën a yaatu dina gën a yaatu. kon nag président directeur Pape Modou. te Diourbel gërëm na ko Sénégal gërëm na ko ñëpp gërëm nañ ko. kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawféex. di nuyu aussi tamit suma frère Maodo Malick Mbaye. bu ANAMO parce que tey 35 lutteurs yi ñi njëkk a formé moo ñu ko financé. di nuyu tamit suñu sœur Sophie Diallo. bu 3FPT. maam Abi Sey bu DER/FJ. ñi ma lay limal ni ay liggéeykat lañ Amadou Tidiane Fall. directeur DMTA. kooku aussi tamit jàmbaar la liggéeykat la. bi ñu ko tegee DMTA ak léegi bi mu ñëwee lu bëri changé nañ ko poste bu ñu ko yóbbu rek mi ngi fay liggéey bu am solo. liggéey di nuyu itam docteur Macoumba Diouf. di nuyu bu baax tey suñu partenaire yépp di nuyu waa association FILS. liggéeykat yi daal nañ leen fi bàyyi. ku dul liggéeykat moom wax dëgg yàlla moom mën naa dem yoonam. mais kuy liggéeykat nañ ko fi bàyyi. ku dul liggéeykat nar a yàq réew mi moom wax dëgg yàlla mën nañoo abal.